ñoo ngi dellu si waat ci di leen nuyu di leen ziar di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér mbokk yi nag ginnaaw bu ñu déggee yenn ci ay réaction yu nga xamante ni sëriñ daara yi yëkkati nañ ko ngeen xam ni tey ñu ngi wëy nekk ci bés bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy teeru kenn ci ñi nga xamante ni doomu Sénégal la waaye tamitam doomu Touba la mu di soxna Ndaté Cissé bi nga xamante ni moo gagné concours international bi ca Dubaï mu war a egsi nag fii ci Touba yaakaar naa ay simili yu néew mi ngi tollu Mbàkke ñu agsi ñu taxaw ak kenn koo xamante ni bii mën nañoo jàpp ni la Serigne Touba Xaadim Rasul ñaanoon muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nax jënabil Mustafa tajtahidu mangi ci teg tànkam mu di soxna Muslimatu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke Falilu yàlla na yàlla yokk ay leeram mu mel ni borom taxawaay la di jàng ak jàngale waaye itam kenn ci sëti Serigne Sirlo Sànn di soxna Nafisa kon su ko defee dañ lay jox kàddu gi rek soxna si tey jéego yi fii ak ndam li nga xam ni alxuraan amati na ko waaye itam soxna am ko muy jigéen waaye ci dëkk bu sell bi di Touba lan ngeen kàddu gi. bismillahi shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf sëñ bi Diop ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di am mbégte moo xam ne dafa mel ne fees na ci suñu xol ba nga xam ne li ñuy wax sax dañ koy jéem rek mais du doon lu yomb ci ñun ndax sentiment moom fu mu gañee nit rek moo xam ci lu ko neex la wala lu ko naqari pour mu wax day jafe ñu am yëg-yëg boo xam ne nag suñu borom dogal na ci mbégte la ñu dikkee ñu ànd ak soxna Muslimatu mi nga xam ne ci lu mel nii rek laa mën a wax ne ci nga koy gis mu jaral ko mu bàyyi yiteem yëpp ñëw taxaw ñu ànd ak moom te it ci lu mel nii rek moom lañu àndee ak moom nag ñu dégg na soxna si di soxna Ndaté mi ngi war a egsi fii ci kanam tuuti ñu war koo teeru ndax gis nañ ne li ñuy tuddee ndam yàgg naa am ci réew mi ñuy teeru ña ko indi waaye damaa yaakaar ne loola tur wa rek moo tudd ndam waaye ndam dëgg ndam pur li tax ñu naan ndam mooy ki nga xam ne moo indi ndamul téere bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa ne woon ca laa jàpp man masatu bil kitaabi maska dariri téere ba moo xam ne sëñ Tuubaa ne woon taw lis téye ko ne moom laay wommatoo moo may gide téere boobee ka indi ndamam moo indi ndam téere boobu sëñ Tuubaa ne woon mooy sama xarit mooy sama lépp mooy sama docteur yaa kitaabal karim anta xalili wa habibi wa kunta xablu tabi wa xablu kunta tabibi nee na téere boobu xaritam soppeem di léppam di alquran ndam loola la soxna Ndaté indi kon kooku tey damaa jàpp ne waa dëkk bépp ñoo waroon a génn tey waa Sénégal lay wax ñëpp waroon génn teeru ko mais plus particulièrement waa Touba kon damaa jàpp ne tey mbeddi Touba yi foo romb dafa war a fees ndax ndam lu dëppoog dëkk bi moo fi am yeneen xeet ndam daana fi am ñu gis xale yi dëkk bi ku ne di génn ku ne di manifester ku ne di ciblé mais xëy na loolu ci leen lañ ko laan am loo xam ne xaw nañ ko mën a tuddee am po waaye tey ndam li nga xam ne leer nañu am nañ yaqiin ci ne sëñ Touba bég na ci am nañ ku taxaw fii rusoo sëñ Touba fekk fi tey ñun ñi taxaw fii ñëpp rusuñu sëñ Touba fekkuñu fi rusuñu sëñ tax dawal otoom fekkuñu fi kon tey jàppoon naa ne dëkk bépp ñoo waroon génn teeru ki nga xam ne mooy soxna Ndaté ngir lan moo indi ndam li nga xam ne mooy ndamul sëñ Touba moo gunge woon sëñ Touba ba muy dem moo àndaat ak moom bi muy dellusi ñu ne kan moo indi ndam loolu ak fan la dëkk ñu ne Touba ci dëkku sëriñ Touba bi nga xam ne alquran képp moo taxoon sëñ bi samp dëkk bi kon tey bis la boo xam ne li ñuy yëg ci mbégte gis nga gi boo forcé woon ne ko waxal sax du wax fi mu taxaw nii daanaka boo ko doon kaata du ko yëg te yëg-yëg boobu moo nekk ci ñun ñëpp daanaka dañuy forcé di wax nii rek mais depuis boobu ba léegi suñu rencontre mi ngi doog a xaw a fer daal ci ne ma la ko mën a waxee ndax mbégte mi ngi yëg suñu xol tooy na tooyaay boo xam ne suñu bët sax mënatu ko maîtriser waxuma la ak nag di taxaw sax di wax kon wax gi ñu wax ni sax ndimbalal yàlla la rek mais sax du loo xam ne mën nañ ko kon dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin di wax ne ndam yii nga xam ne lay Sëñ Tuubaa tamit yàlla moom loo na ma alquran yàlla bu mu fi jógati yàlla bu ndam li jógati fii yàlla nay dikk ba faaw rek ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul salaamaaleykum wa rahmatullah